أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ñëwaat si dars yi nekkoon si jotu sahwi si jumte julli yi nekkoon baada salaam wala qabla salaam. ñu ñëwoon ba lii waral baada salaam. ñu ñëw si yaakaar naa ñeenteelu leçon bi mooy képp koo xamante ne yaa ngi julli di sikki sàkk si julli bi. waaw kooku la moo ko war moo tax borom téere bi wax ne wa man sàkka fii kamali salaatihi mu ne ata bi ma sàkka fiihi wa sajada baada salaam. mu ne képp koo xamante ne yaa ngi julli ne sikki sàkk yaa ngi si premier raka wala yaa si ñaareelu raka mu ne indi lii gën a néew yow wóor na la am na benn booy sikki sàkk si benn wala ñaar indi lii gën a néew indil benn bi mu ne si julli bi pare na dal si la baada salaam. mais julli ba si yaa ngi sikki sàkk yaa ngi si ñetteelu rakk wala yaa ngi si ñeenteelu rakk mu ne la indi lii gën a néew ba léegi mooy lan indil yu wóor na la yow am na ñetteelu rakk parce que booy sikki sàkk ñette wala ñette bi wóor na mu ne indil ñette bi na dooli mottali soo paree daal di si lam de mooy baada salaam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.